Yo yo, welcome back, ladies and gents. Wah, esa de bilo. Voilà. Tay ñu ngi waat ko, fi lañ ko jëlé won, fi lañ ko tambalé waaté. Ben intervention la. Wa ni ñu ngi put jëmon ci wétu estade bi. Ay ben jaam ñu gis fofu non, man la suite dañ wo Mouride ak équipe bi am dagtu. Ñu wara def éruption ñew xol. Jaam bo ban xet la ak la laaj. Wa gaam bi ci estade bi lañ waxon, ñu ngi ni di soga exi, ñu pod ni ba léegi ci wétu estade bi. Waxu ni ko ñu ngi taxaw ci estade bi quoi. Yep, yep. Welcome back, ladies and gents. On doit être taille de gros Philippe. Ben intervention. On doit être fidèle. Quand ils sont tous Maman, bima fi taxawé mo xala instant yi kon bima bouté ni mais yag na fi depuis bu ni woté mo bo taxé diko xol mu taxaw dila xol du dem té yaangi taxaw diko xol mu taxaw dila xol mom day tedd rek wa gis nga ya ñu xëpp ko sax garap mu soga déplacer mais mom day nekk ci ko bureau bi ni tedd nga taxaw fi diko xol mu taxaw mom yag na ci bureau bi dula songi nekkul lu état nekkul lu song da nga taxaw diko xol fé yaang ko xol mu lay xol nit dinañ ñëwaat sax taxaw fi da nga xolal jandi mon anam yow yang koy gis de mais momu taxaw amana du ko gis yow da ngay jakar mom ni yow da fay yam anam ba mu ni demé ba ni jandi duggé yow momu taxaw na la gisuma dara gisuma ko waaw kat bobay def lol yow garab gog goko soti sax solo warono do ah solo warono do waaw mom la lay wax non sax ñu mu ko jappé sax mu koy bayyi mu dem am ñu bari ñu ci bayyi mu dem mais waru ñu ko jitté bi am ñu wara woné am ñu xamné ken wonu ko mais bari na jo xamné dañ ci yob ba ci al bi rek bayyi mu dem mais fi dañ fi sank be jënd bi quoi kër bi Sidibe mo nek fu ak jabaram waaw mako jandi nek fu am ci ICD lolou yaa ci limalay wax limalay wax yaa ci waaw baaw ngeen dum la gëne nek xalé garam waaw na la ba ba lesa mais dafi def ñaan bi après mara koku dem na saati dem na law ginaaw legi mu genn ni legi ma wutax soow yene ci li nga ci yene ñu nek ci kegg fi bu ray bu def dara amana mo ko xop soow sax woba telephone mo ñu fekk mu gëdd ben place wala fekk mu mara mu mara do dem wala mu ñëwaat fanko gisoon kop fa soom yi da ngay gis mu ñëwaat marsoo mo dede bobu kenn ray ray sey moy daal yow gëdd ko ray sam han ñu de dara ami rap waaw ma du dal ni sam sey ma fa mi ñëw ak ko borom rewaan tay man ñi di wax yow non lan ci mel fess del la def bagage yaa gëgg ma yaa sama bagage yaa ah waaw yow ay dara kay ko yor mom man ma wa dinañ ñëw dila gëna ci fa fos
awa da ngay joge fi sa tokku fi dem ci benen keur tokku sax gis ko nga wat ci tali ne biñu fi rew mo ci question mom bi leg na ne bi ñu ko fañu waaw ni ngi seenu kanam moy ñew ci katou ko tamit mais yoy kan ko lay dekk lay wayat ay ñu bima demel sax ci sama ben xarit bokkam doogu na suñu se ginaaw ko taten ci le fal taten fal xamna fal ba xel ma wala ko noy bu baax xamna ko baax xam nga fal ñu ngi rek baba fa xon baba wa ñu dëgg ci ci jaar ñoy borom fal amu ci sax amna lool ay dahi la na lool barke mo ki mo tole ha man ñora ci tole mi amna ben doom bo xamne ci jandu ko mu sono tuuré bi mi nek xalé bi jangi dara loko jandi tuddo ci beut batay lolu bayiwu ko man la mu jéwo ma ñew kërëm ko diko ko suub ñett fan ñu na kërëm diko suub mo seen bi mom ta tole fi wa tole lu la lu la jandu ko mi jang dara ma seen bi doon joy neena buy timé dara ci timé alquran bu mu yag beut yi day fulu Mala moy xéetu jaan yoy ñu nga xamni day and ak seen yene mbir yi la fam bi nek ci gaal bi non la démé donc wori na leen jaanu jaan yoy du jaan bo xam bi ci dañuy ñew rek téko mais dafa am ñuy def ci kër gi am ñu leen defal tour la rek lu feñaan la ñu ñu non mo rek ñu di flairé gaal bi en ce moment trace xam nga kër gi wol permettre bi xéré non def ligéyam quoi en grosso modo le cobra ndox mi dañ
non la demé numéro baay non jël len ko délen ci wone da ngeen abonné ci sen bi en plus docteur des serpents di calcé discussion privée di waxtan moy le fait que femme di wax mom borom rawan la avec sa famille au niveau de son père
idem ke sa mère yepp dañu am ay rawan donc ci gëddi kenn moy lool non quoi c'est normal ñu ci xéetu jandi ni en plus ñu joxe ay yenen ke man ñaar ci xam ci ñu nane doom bi et tout mom day wax day tourner mom ya di am ñu gis expliquer te yoy non tamit yu am solo la voilà ñu ci mën ci démé la vidéo na leen ko leer la affaire bu tout dara ñu seenu leeral deug gi rek affaire de maraboutage et tout ça ñi nga xam ni dañuy jémo dox ci kaw nit ñi yoy non yeb day deñ avec mara et moy day bay deñ inshallah muy non day yu bété bété bi nga xala am ñu xol ñu ñëw ci ñu ah ma di ci dé demate bëtt nañ so ba paré so ko japp so ko dé